asalaamaaleykum ñu siyaar baax a baax ndongole yi Mouhamadou ñu siyaar kilifa yëpp ñu nekk ci liggéey bi mbokki dongo yëpp mu ne xanaa di delluwaat di fàttali sama mbokki dongo yi ndaw ndawaan yi rek bis bii nga xam ne moom la sëriñ bi woote mooy bis bi mu génne woon maanaam këram liggéey yonent bi sarsam ba doon defal ko li mu ko defal lépp ba ñëpp ñi nekk ci xéewal kenn kon tam yaa ngi ci def sa kem kartan waaye nag lu ñu ci mën a def rek saa su nekk ndigalal sëñ bi ci lu mu mën a doon rek bu ñuy jël lii bàyyi lii loolu ñu si nekk nañ ciy jëf suñu kem kartan mboolem loo xam ne maanaam traversé nañ ci jamono ak lu mu mën a doon rek nañ ci daal di xalaat sëriñ bi lu mu daan digle ci lii mooy maanaam sëriñ bi de li mu ñu santaane moom mooy jikko yi da koy fàttali saa su nekk mooy nangoo muñ nangoo jëlee nangoo jégale sëñ bi xeexluwul sëriñ bi xulooluwul sëriñ bi dumaluwul sëriñ bi deful dara wax nag bu jógee ñii wax ci sëriñ bi danoo bare ñi xam nañ ñi xamuñu waaye nag jàpp naa ne ñu si ëpp moom ñu si bari yéene ju rafet rek lañ am ba ci koo kii ñuy misaal xuma ministre la xuma lan loolu ñu wax ci sëriñ bi ak di ko loolu misaal ci soxna yi Tuubaa ak nangam loolu de man gisuma ci dara lu ñaaw wala lu aay ndax nit day waxe fa mu toll waxee na fi mu toll léegi nag yow muy dégg yaa koy dégg yow tamit fi nga toll waaye jërul ñaawlu jërul rëylu te tamit na ni moo ci leen di influencer ay nit ngir di leen jëme ci loo xam ne laa dëppwul ak ndigal la Sëñ Tuubaa képp kuy digal nit wala ngeen di influencer wala ngeen leen digal loo xam ne laa loolu dafay jëm ci ndigal la sëriñ bi sëriñ bi ne donte ko ki la tooñ te jublu ci tooñ gi sax sëriñ bi dafa ne bu ñu la tooñee nga muñ suñu borom da lay fay muñ gi fayul la tooñ gi dañ maa tooñ ma muñ suñu borom fay ma fayul ma te Sëñ Tuubaa ne lu bu leen digal war ngeen koo def ndax dama jaar ba jàll kon nag nañuy roy lii nu Sëñ Tuubaa digal tey mooy too roy jikkoy aada loolu baaxul bépp murit boo dégg ñuy wax dara ci Sëñ Tuubaa ak lu mu rëy ndéem ci ndigal la Sëñ Tuubaa ngay tënku tey ànd ak sa sago la ci Sëñ Tuubaa digle mooy muñ ca Sëñ Tuubaa nee na borom doole ja kay borom kartan nga màbb na sama tabaxi noonu lañ bëgg ci man duñ ko am ba mukk kon nag Sëñ Tuubaa xeexuluwul monsieur su la dégg ñu ne xeexub Sëñ Tuubaa ba fasu baay diwa ca la daanoo wala nanga ma nga nag Sëñ Tuubaa santul kenn lu dul li yéen sam santaane mooy jikko yi lislaam muñ te bàyyi lépp ak suñu borom rawatina nag koo xam ne la muy wax moom fa la xamam tool rek kon tamit loolu ñoo ngi koy misaal dong nga jëpp fu ci waaye gis dara na nga xam ne delluwaata rek ci ndigalal Sëñ Tuubaa li mooy nangu muñ bàyyee lépp ak suñu borom ci koo xam ne sax da ko caa jublu ku ko ci jublu woon nag da ngay xam ne moom fii la ab tolluwaayam yem rek kon yàlla saa borom boole dimbali boole ñoo jégal ci barkeb Sëñ Tuubaa oto yi tamit ñiy dikk ñu koy bàyyi xel bañ ko di siistarse bañ ko di dabu xel yu ëpp damaa yàkkam teeg danoo war a soxla nangam damay dem jëli koog nangam loolu lépp ndànk dawal dara tër déwul bis boobu mu fa tase woon jàng fa benn xasida tase fa ngir yàlla ko beneen tam doy na sëkk lu ci waaye def ko ndànk ci jàmm ak salaam sa teeyu bakkan te tere yi nga xamante ni waas adduna bi ñi koy saytu dañ koy tere nañ ko bokk moytu li ñuy tere tamit ci diine nañ ko bokk moytu yàlla saa borom boole jégal te defal ñu yoolu màggal ci barkeb Sëñ Tuubaa Mbàkke ñoo ngi siyaar bax te jégalu Muhammad